jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. tur bi naka la. ñu fekk la marché Zing mu mel ni rek tey bisu Saint-Valentin bi yow da nga ñëw pour pare sa àllaaji de. waaw damaa ñëwoon na damay jaay moo tax. da ngay jaay damaa ñëwoon xale yi commande ma rek ay bagage ñoom seen yooyu ma ñëw di jënd si rek. yow lan nga aaw wala ñaareel. aaw buuru këram. buuru këram waaw maa aawa ngi yaay. aawa yaay. lan ngay paree sa Valentin. Comme ni ñu ko daan doxalee rek ñun aawa yi moom dañoo pare ñun chaque jour dañuy Valentin. léegi jour bi nag dafa am neneen noo xamante ne noonu ngeen koy defee yéen aawa yi dégg naa. déggoo li ma la wax ñun comme chaque jour rek ni ñu koy defee rek. d'accord bisu Saint-Valentin yéen ñi nga xamante ne ay couple ngeen lan ngeen di sentir parce que dafa bokk ci jour yoo xamante ni dégg nañ ci la mbëggeel di gën a dund. Mbëggeel moom chaque jour rek mbëggeel la moom chaque jour day gën a bees. d'accord boo ko dee dundal yow chaque jour rek day gën a bees. d'accord xale yi nag ñoo naan Saint-Valentin 14 février rek waaye chaque jour rek. Saint-Valentin la yow bu ren bi loo pareel monsieur. waaw lu mu laaj rek. ma jox ko ko. loolu rafet na ban message nga koy lancé comme moom mi ngi lay seetaan. xanaa di ko nuyu rek di ko ñaanal jàmm yàlla defal ñu jàmm boole ñuy gën di bëggante rek defal ñëpp daal ñëpp ñuy bëggante rek yàlla boole leen waaw ci barke Seydina Muhammad loolu rek laay ñaan. merci beaucoup macha allah. jërëjëf. tur bi naka la. Nday ñu fekk la marché Zing yow it ngay jënd ay fleurs dafa mel ni yow it préparé nga Saint-Valentin. waaw gis nga ko dañuy pare chaque jour moom Valentin la mais xam nga rek jour bi il faut ñu defar ba mu baax jigéen moom ñun moom defar ba mu baax rek lañ xam loolu mooy dëgg. waaw. man na ko ñun moom defar ba mu baax rek lañ xam. yow aawa nga wala ñaareel. man aawa laa aawa buuru këram. kon aawa yi tamit dañuy jënd. dañuy jënd aawa yi loo teg aawa yi. dafa mel ni Saint-Valentin wu ren bi aawa yi ñoo dominé ñaar. gis nga ko ñun aawa yi ñun dañuy defar ba mu baax aawa yi moom tooguñu rek di xoole ba ñaareel ñëw war a jël seen jëkkër déedéet. tey lan ngay wax monsieur. monsieur di ko wax ne kontaan naa ci Valentin bi daal. waaw yow noo ko nar a dundee tey. gis nga ko dund ko rek mbégte ak bànneex rek lañ koy dundee. béggee ko waaw béggee ko rek. tey ban message nga koy lancé comme mi ngi lay seet. di fecc dolli suñu mbëggeel rek ci moom. di kontaan ci monsieur waa. lan nga koy wax I love you wala je t'aime. I love you. bon Lamine laa tudd. Lamine ñu fekk la marché Zing yow aussi tamit nga daal di yor ay bagages yu Saint-Valentin mu mel ni yow it sa Valentine pareel nga ko de. waaw vraiment Valentine moom mënuñu ñàkk di ko pareel parce que koo xam ne dafa bàyyi kër papaam yaayam ay frère am ñëpp ñëw sa kër rien que pour bëgg lu la neex vraiment bu fekkee ne dafa am benn jour bu extraordinaire boo xam ne day am une fois dans l'année presque bon je peux dire tous les jours jour Saint-Valentin la mais comme bii c'est spécial dañ koy defal cadeau spécial. d'accord mais cadeau gi da nga ko bettee wala yëg na ko. en fait non soo ko betteewul du neex parce que même dee sax bu la bettee ci lay dàq dee boo xam ne da lay wàcc donc kon foo ñu bett. ginnaaw sa Valentine mi ngi lay seetaan tey ban message nga koy lancé ci fête. en fait jafewul c'est juste rek pour wax ko ne ko tey laa ko gën a nopp moom tamit na def le tout ba gën maa nopp ndax xam naa ne chaque jour day gën a neex. ainsi va la vie soxlawuma ñaareel nag bëgguma ñaareel benn kese waaw. d'accord soxla woo ñaareel mais mbaa ci moom nga yam mbaa génnoo di raasaatu. non raasaatu moom du suñu jikko ñun ay kilifa. en fait li ma koy wax mooy waxu ne ko premier jour bi ma ko njëkkee gis ak tey dafa gën a multiplier par 100 tey laa ko gën a nopp tey laa ko gën a bëgg ainsi de suite voilà. tey ban moo nga koy wax ngi lay seetaan. moo bi moom jafewul dama koy wax rek je t'aime Mbife I love you tu es ma vie. day préparé ba mu baax rek ba su ñëwee kontaan noonu laay def ba su ñëwee si xolam sedd noonu laay def. d'accord yow Saint-Valentin dafa mel ni sa mbëggeel day gën a dund. non mbëggeel moom chaque jour la amul Saint-Valentin amul dara chaque jour la mais Saint-Valentin dafa nekk loo xam ne ni dañ koo tàmm daal loolu moo tax ñu koy def. yow looloo tax daal nga ñëw ci marché bi pour changer say bagages. waaw pour changer lan nga nar a naxee monsieur. defar ba mu baax rek waaw ba mu kontaan ba xol bi sedd incha allah. lan ngay wax monsieur ci bisu Saint-Valentin bi comme mi ngi lay seet. waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm yàlla di ko waa yàlla may ñu njaboot yu barkel si barke Seydina Muhammad beneen bi di ñëw yàlla nañ ko fekkee jàmm rek ba booba incha allah. lan ngay jox monsieur cadeau. cadeau lu may jënd rek laa koy jox cadeau bu soobee yàlla ak yonent bi incha allah. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix.
yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm Ji Info